modou bu mam nga ko tuddé mo na ko barké Allah ji fal dama len di fekk ngaay waye mam duñ ko tuddé dom le 10 biñu wara ngeet turundom le 10 bobu ñu tuddé ma dom ma wara ngeet ci sama turundom man ak mom ñu bok ben le 10 deug la mu jël gewel yobbu te gewel bi mu jël yobbu ko gewel yoy bañ daan ñew ci place ba tabarka Allah man mi ma don akki di len def ni sama bop deug xalal yobbu ndax na bu nekku to sama turundom biñu ma tuddé amana ba mam buñu andul dina ko fekk ngaay waaw te mam suma ko fekke ngaay suma ko waxe tabarka Allah nako mi say sayay du ko bañ ndax xamna buma ne ko bas jamoy sa bay du ko bañ ndax xamna mais ado nga bal ma sa lafre man dama fogone biñuy bind var buma dem ma sa gambi rek senegal buñu don bind var non non dama fogone dem ma sibe taxone ah yo nga may jam ak var yaay deg dama ko non fek ngaay waye tabarkal comme na numa tuddé dom la di tuddé ko la dom mu wara ngeet ji ngaay ma ngeent ji keur massar fi ñu bok ben jour li waral suñu cho man ak mama man ak mam jaay lool la len di netter senegal luma musta wax dama jugé ci turundo ba ñew fanan xey gis na sénégalais ñañu rayante bu nek rek sénégalais ya tax nit ñi rayante bobu la kay wax nak ñi dañu ma dag ay xam nga ko ñu ko daggé ay vidéo parce que ba digëté bobu kele tamit zal mu dégg lu ma jaaxal lool ndax li lu mélon comme demb ci man xam nga yow zal bay zal bay yow groupe bi may wayo man na yow ci ki la xabi ci mam jay la xabi mam nga ma xana ay djuma fulgero ay djub djep do do bokkon ñu nek 5 ans djuroomi ñu bokk ko groupe manak mam jay sama bi bu nek sama xarit mama vulgaire ñom ñep mais li waral li dal loxo sénégalais yi du gëddu ci man xam na nit té la adamo ma wax la fofu non touti ben baat dama duggé saw ba ñibbi ci bima ñibbi sé nga dag dag vidéo ñuy dag dila envoyé lool nak bo and sax sans foura rek di nga rayen texte nit bo and sax xel bu dara di nga rayen texte ndax man dama duggé keur massar ñoo yéwu bima yéwo sama téléphone bi du tok ak ay appel ndax dama duggé keur massar guddé fa sama tourdo ñu envoyé ma ay vidéo mam jaay yi may waxante gëwel bi yépp envoyé ma ay vidéo bind ci ay lool né jé sama jël sama photo taf ca man mi man man moma ye man dama koy xal ci jukom bob waye man ak mom maye ma ñu rek sam adamo yalla xamne sanguma bimay live jëmale ci mam sanguma man mi ko ma ta sama rek live rek ko ko sa fa ngir wax ba pare ma eggalé ay mam jay bari ki dem bu sokot wala jël live boy waxe ci nit mu jël photo jor jey xol bu jeur photo jeur joy taf ko ko ganar photo do mo gana war ga gis video bobu lolo indi xulo gis nako gis nga zal may mi dogu mako de adu legi adu mo zal may mi gis nga mom dafa gatt xel xam nga lutax gewel bobu ma wo gewel bobu bañ may maye mo taxaw biñ may ngenté sama taw mo jox sama goro ndiak nangul gewel bobu sunu gewelu juddu la yaangi deg ko bu mako woy dagana way gis nga mom dama ko tek fuma tegul gewel ndax daño taxaw gewel yep taxaw ñew taxaw ñew nan mam jaay mané len pousse len andu mak ben gewel ludul jeri ngone ma law be sam tegg ko waxu lu reuy ci rew mi kon koko ak lu munti wax wan nga and ak sa dal may sama dom la sama dom lay ma sa don man da yow ko lay doye gewel yow gewel ya li dakk wax gel leena saf lamiñ loy doye gewel yaay deg waw ba pare zal may dama jotté ak mom mu taxaw ci internet nit ñi diko jam ba da xamna ni jukom da xamna ni zal may daf ma bëgg musuma ko direct nit ñi nan dafa ragal zal may dafa def ni zal may amul kenn ku ma ragal ci adina mais dama xol zal may ni mu ñëwé sama place zal may bu gisé yow las sama bëtt sax zal may day taxaw dindi las bi sama bëtt kon koku bu la défé dara wa nga yëkuti lenn lu bax lam la mësa défal tek ci mom lool la la do wax lool bu mu ko do xalat ciow du am mukk seen digënté mais loolu xamna nit dañu am légi nak sénégalais yépp jamba ko mu génn nan mam jaay limako xamal vidéo yi zal mbay man ay ré lama def bi ma sét wa légi nak lolu sa buñ fa agat ndax waxtaan bi neex na ba paré lima bëgg wax moy bu gën gisé manam mam jaay savon ak zal mbay di netalé li manam dañi wax ci jiko sénégalais kuko moytuul barki sérigne babacar si diga xulluk sa yaay diga xulluk sa papa parce que kam ya ko ñëkke yow yaay sénégalais mag bi mañu jam commentaire lañu top gëmuñu kenn yaangi di wax nan man duma farantu duma def nangam soko jël nako tabat tafal photo jor jey nan ci ko tan na ci jox adam mo mën na ñew wax wax bu baax de dañuy dag ba nga xamantene ni legi nak adam mo ñu dag ko yu soxol tangé ñu yone ko nit ki bu ko defé fu tam ñoom sofé daguma la ki mam sarata bi dama message dama amna lu ma wara wax ci mam ba yegal wa bax na ma son xam nga lan la adamo mam jaay nuy na la zal bay mang lay nuyu ngi lay fay adamo dama top commentaire ye joy nat di def sama publicité nat di jaay dangaral nat di tapas nat
tapal sama sax na mo do tudiste rek waye gis nga bama laité ba paré adamo ma genn dem resto rek sama copain bi woma sara ta fam nga nek ma ngi resto rek ngou ko sama téléphone bi kepet mané wa li mom ba jam la tudiste rek der na li sa téléphone dem sa téléphone naw ah li doy na war waye rek mi wax mam jaay ko ni na xam ni mok mama virgel demb la tay do di ñew parce que sénégalais lepp ben la sénégal lepp ben la jésus mari christ na ci bo ak doomu ndayam ñu and ci jamm mu encourager ko ci seyam parce que mama day wax ni mom moy yaayam moy leppam sa xarit bu démé ba tok en pleine live ara ko sa xarit bu togué en pleine live joy moy bëgg na la amna fu la tek kon nak ay li ngeen ñi di wax ak ay lepp jaruta japp mama vulgaire yaay yaayam bima xewle deux tv dafa bolé lu ko neex ak lu ko nak ri yépp gaddu ay tama ak ay neundum dem jakarlo ak yow bak na lu reuy adina nak nit ñi duñu bayyi wéx ben fan dañuy gis and bu neex ñu dem di leen deudele dañuy gis and bu neex ñu dem di yaq dañuy gis and bu neex ñu dem di wax ndax mom mama vulgaire amul fitu sax wax ci yow barke serigne touba mbacke mama vulgaire du kuy wax ci mam jaay sa bon wala muy wax ci mam jaay sa bon lu ñaaw am pleine dedet xeyna ci souf mais nak nañ xamne tamit and jigen ni ñun ñep dañuy jëwante sa nawle jëw la war nga ko wara mëna muñal sa nawle sa copine jëw la war nga ko wara muñal parce que ñun jigen ni non lañ men suñu andé tay fatou bu andé Khadija dañay gis dañay jëw sarata bu andé Khadija dañay jëw ci dara fat bu len ben sénégalais jaxassé bu len kenn jaxassé jëlal mama vulgaire nga def ko comme sa sœur parce que tay gi li ñu mama vulgaire am ak ñepp am c'est grâce à toi yow ya marqué sa empreinte mam ngay safo bañ leen di tuddu tay donc bo len li la neex ak li la nakal lepp nga ouf ñepp nga téy ñepp nga bolé ñepp ndax tay mama vulgaire ak lu ciowli di bari du tok fu ñuy waxé ci yow lu ñaaw en pleine live wala mu déglu lu ñuy waxé ci yow lu ñaaw en pleine live jappalé ko ci seyam gungé ko ci seyam parce que nénga na bi mu nakaré kenn nekku fa mama vulgaire kessé fa nekkon kenn néw fu won nénga mama vulgaire kessé nga gisoon ak Zal Mbay mi nga doon andal demb ak Barki Demb té ñun sénégalais nak dañoo bëgg di gis ko xamné ki mu doon andal demb ak Barki Demb lepp neex ñu gëna lonko muy gëna neex bu len dara ci xam ci adina Maria Jésus mo ngi wax mama vulgaire bu la bëgg toos yow wa mom bon jëlof yow ku soof nga yow da nga soof mama vulgaire bu la bëgg toon barki serigne fallou mbacke du joy en pleine live nak yow donc bo len la neex ak la nakari nga mën ni la neex bari say nak joyam yi du ñor joy yi shaytané lay joy yow la bëgg dëgg ma nga ne bi mu metté fan la gis ba mu neex no mom da doon wax rek da ngay lacc ba mu nexé la len gis ñom ba mu metté ñom ci lañ ma gis waaw lolu dëgg la non la démé kay mais li wax ni saxata li mu wax doon la démé li mam ñay sama wax lolu mu am gis nga man bi muy metti gisuma len bi mu nexé la gis xalé deug la mom bi mu nexé la len gis ñoo bi mu metti ci ñoo ci lañ ma gis waaw xam nga la bëgg gis nga nit ku gëreumul yalla suñu borom do gëreum doomu adama deug la gis nga nit da koy am te mam jaay mënu ci dara ndax yalla moko sax mais dama jésus bari christa nit da ngay am coléré non mais li wax deug la ba mu nakaré gis bi mu ndax man ba mu nakaré fala ba fek sénégalais yow waro juste feewu yaay deg juste feew mo normal gis nga man soxna ci mima yalla binde len la suma dara nakare dama koy wax suma pare wax pare na ci mais dafa am genre nit ño xamni dañuy mat ba mu dag ñu soti asip tek ci vinaigre marine def soti sénégalais adam mo ngay am fof fon balen sa yoni ma vidéo ma yow lay am fof non par exemple ñu may vidéo fu muy joyé mais damay analyser xalé bo ando dama fenn kon koku gor nga gis nga adamo gis nga ay ñoñam ñi nga xamni ñom la def admi su may dugg di direct xam nga lan lañ may bindal ma ngay savon de dafa tass dafa sey tass xawma la lan adamo man buma don tass na bu yag te lolu leer na la tay duma bayyi ba mu neex may bux sama sey bi muy dem ginnaw yaay deg sama bir privé la duma tok ci internet bu ko wax la bu ko fi wax de waaw bu ko di wax ko fi wax de sénégalais ñu xamni man sénégal man ma ci gën
man bonuma soxoruma iñanuma te tay xaban faale ni tok adamo ba ñi aj barki dem xam nga la wax ak mom diw de xullo nak mom diw de xullo nak mom ba mu ne ma ah maniko way senegal mo ci gën bu ko nit ñi bayyi won ba tay mu ne ma maniko ñew na ram samay tank raxasal ma samay tank ndax man rek la bëgg waye jigen boy sey da ngay sey goor gu bax go xamni tay dina la mëna mutti fi sey xarit waye goor gu lay carter sey xarit koku du goor gu bax ni da ngay xam sañu tudemb ba mu metté kenn rek nga gis muy mam ndjay bi mum nakare kenn rek nga gis muy mam ndjay kon dal la ndikini bul jiñ mam ndjay yefu tera bul ko jiñ yefu bon tax tay bu don lu way dund ak nit wax ko tay buma waxe senegalay xeb ma ndax euleuk damay bañ ma kan ndax nit boko defale lu bax waro te nak degluma bu fekkon lu way xamal nit wax ko heure bo waxe ba dupp cede de deug la parce que man suma cede warna cede bay buma ñew warna cede ndax dama fekke zal bay may warna suma warna mam ndjay bamuy metti amul kumu gis mam ndjay ay problème man dag la ci daan waxtanal liko fay dal groupe bi ken xamul ko fa gat au contraire ñom ñoy un problème wax ko mam mam fajj ko waramu woma du benn yon du ñaari yon te ci mom la koy jaarale mu li jeddikol ñom ñep ku ci am lu bax boko ko waxe du ko am de man naane du fa tollu sax niveau mais dina ko li jeddi ba sa soxla fañu kon man xamna ci dara lolu man na ko sédé man dama bëgg rek mu leer Adamo mayma fof tout rek Adamo ndax damay wacc ndax li mam wax rek mayma fof rek mayma fof mayma fof damay wacc mayma fof rek damay wacc damay wacc dimbalema rek damay wacc ndax damay bañ rek wax ji zal mbay sifal ndax mam dafa wax lu am solo neena zal mbay mi bu meunon rectifier ne sama jotté ak mom dina ko rectifier ak wax deug nak deug la de wa man ma xamé deug la degluma rek degluma xam nga man do may gis ni man reuyuma man duma taw do man damay nit ki nga xamné li nek ci man dama koy woné mu ngi wax lu am solo bu mako meunon rectifier dama koy rectifier xam nga nit nak erreur mën ta ñak ci doomu adama nit ki mën nga def lenn ba paré nga regretté ko xamné li lima gëna metti sama adina lol ci la bokk lo da ci bok du man rek 2000 personnes ñoma setan nañ ma dag nañ ma yobbu par man li jëntuuma lool sama digënté ak mom lay xool dama ma ko bëgg mom lay xool erreur mën ta ñak waxante mën ta ñak waye mam mi xamna ne barka alhaji fall mako mëno rectifier ba tay rectifier nako mom xamna lool mom xamna mako bëgg ba wax nako légui bu last nekk ci ay botam sa mam bu solo ba taxaw sa dama koy xon ndax bëgg ki mako bëgg ma ragaluma ba ragaluma dar dama ko bëgg te yalla tax bëggumako ngir li may defal bëggumako ngir lenn dama ko bëgg te yalla ndax bu ma réé ba tay ji ñu naan zal mbay am jappal zal mbay bay zal mbay ak de mom la te bu la lekki olam nako gëreme tay ku dul gëreme nit do gëreme yalla zal mbay fi la la ko waxe man mam ndjay savon dajale li nga am may na la biésine 1,200,000 ma la may biésine man mam ndjay pour nga ñew ci bagage wuyma lool day melni masse senegal ak gambie demb 3-0 mourou dok num tudu hawma jalla waxon hawma lan waxne day yak yaram ñepp ciow manelam way pourtant mam ndjay wowul tour de mam ndjay day wax waxam yeen ñepp ngeen jël ko mom ko mam ndjay dafa mun marketing parce que ligeyam lay def manelam ma motax mam neex ma da len di yengal bi ngeen genn di wax momu tok jaay bi encaisse xaliss bi rombu len sa dem topato soxlam dafa am fula way dama koy ñaan ngir yalla yonent bi man bugatuma muy tontu ku am kudu do lak ku am kudu du lak mam ndjay adina ko beug man gambien la de duma sa legal zal ya nga noy wala ta aziz mota allo zal ba noy ndak baxna okay ndax lim ma defal lolo du gëna duma noy baxna nañ may ki mu wax moko bi ma def video di ko togn mam ndjay jël video bi def ko ci tiktok am aduna bi yeb wo mané mané yow de mam ndjay dala acc mané len mam man may rakam kaforé ku dem mam ndjay ma jog taxaw mu dem gambé adina bi yeb bëgg ko man dama né mam ndjay tay man suma sañon day bayyi tontu mama rakam la magam la leppam la adina amut solo ba paré nit ñi féwale nit ñi ñu bayyi ba paré mama vulgaire na genn direct né mom waxut ak mam ndjay parce que xam nga lutax
mam jay amna droit bu mer xam nga lutax du amna droit mer du ko def xalaat ko am nga lutax amna droit mer lolu sa deuxième lolu deuxième dama ko lutax xam nga lutax mam fenn amna droit mer moy len rek parce que muno len ta photo nit ba pare nan diw dafa iñan dafa soxor dafa na te tay ba muy metti ñom ñaar ba muy neex ñom ñaar ra ba gay di jank wontal ca place ba mama mam jay jël mama vulgaire bot ko rogant ko bobu ana ñoñu di wax tay ana ñooñu di wax tay gis nga mota aduna bul di fecc ko la rete gis nga ko la re ginaaw lay fete man na degal la li mam jay waxon ciowal milliardaire lu ci pauvre wuti degal na ciowal sénégalais luma ci wuti waye man mané man mam lay do exal bo jëlé avion ba melni bousi te yeen nak buy ma soor sa di direct adamo ki mam jay la ko wax mo upp solo mam jay ngeen lo defal salbay Dalmay manela adamo fi la ko waxe xam nga lan mo tax ma def fegeulen ko na wax ndax est ce mo ngi dund mam jaay est ce ki mo ngi dund zal zal allo zal zal adamo ba yow do genne ki nak ci live bi di roubé te ñu nañu wax fa fot bay li ngay def way do tek micro zal may ko fa fe ba dem batay laj ko fantamou leg la ñew woma dama grip adamo sank dafa wax dereta ma yeugal mo tax ma dug mais xam nga lan mo tax ma may la billet sim bi gis nga nit da ngay def erreur nga taxaw ci digg aduna ne erreur bi man mako def te wax ji du dama ka deg ci yow dong de amna ñeneen ñu ñew ne ma zal mbay mané ko a mu ne ma neena dafa regret ta tax mam jaay zal mbay neena xamalu la lu tolu tara fatal ay ko ci man mam man mi zal mbay wax na ko te musuma la ko wax zal mbay wax na ma ko man te musuma la ko wax billahi worna yalla zal mbay ko baax légi nak li nga justifié ci kanamu sénégalais yépp ci direct adamo xam nga ni directam moy aduna ndax rew mi pa koy sétan lolu deug la légi nak li nga justifié ci adamo motax man sal bay mala daggal billet sin bu 1 million 200 sin salum 1 million 200 yaw man ya bari doole yalla na jam yag allo man sal bay bebu 1 million 200 1 million 200 3 dama la adamo dama le 3-0 li massi senegal gambie la 3-0 suy def bi rechu foko ko ba la yow nek yow fa sar nak doornal li 3-0 ko ñew fi di ñu ray ak wax adamo wal ban jolox mu bayyi fu ma ci ba fa ñi ñaan mam jaay moy mu may ñu ben affaire manam tontu bi yaay comprendre ak ñu la ñi ñi lolu boko bayyi tontu Mama deugul bokh la ba jay gën lolu boko arrêté képp ku la tokki mam jay ñun lolu rek lañu may taxaw tokki dañ la bëgg ba jay bu fonté ñew la wax motax dañuy décourager wa adamo yagna do mu ñu wax s'il te plaît adamo jay lañ la rek mam bay ko adamo may la ma tuti fofu ci mam ci mam tuti jay direct bi haram mam tontu rek la bëgg nga arrêté ñaan na la nak mam xam nga adamo lu dul deug du yag deug la dé rulul deug du yag kérok xam nga man ku ne xam na ne mom xam na bambi bi may wax bambi sama jigen la sama xarel bañ na ba nan zal mbay seri bambi lolou lañ wax ci plate ba waaw monté mam ma wax la ñaari baat yo xamulon tay ji kérok bima directé jëmala ci yaw bambi lim ma bëgg bëggul luma nakari da vocal daf ma vocal bu sens bambi ci bopam daf ma ne zal nga nit man duma dama nik nga xamne buma defé dara dama taxamne lima def ci erreur la nit moy def erreur malo def erreur nit do nga def erreur yaay deg bambi daf ma foka deglu ma rek bambi daf ma foka zal may manako ah munema daf nga lu ñaaw li nga wax ni wax nga lu ñaaw ya bu ne la genn la preuve ma ban preuve ngay genné dal mbay deug la ni waxante man ak mom mu waxante ma xamne ki li ma wax ni deug la kéro bima sampé sama live ma ma coupé pap sal daf ma wo deglu rek ma wax la ñaari baat pap sal daf ma wo ak sin mom bima ye yalla bima fanan sin pap sal ngay mu wo manema dal mbay manako ah munema li nga def ni pour lan la yow li nga def ni bo foge ya ngi ci nam nekko ci nam te lu ñu ko wax moy deug heure mu ta ñak nga ni ki di nga tollu fo xamne da nga naan bu asaman ci doon wacc bo joxone mu taxaw defé na tubarkal dama tollon fofu non waye yow xam nga ne yow duma la wax lu ñaaw duma la ko def dama na la beye sin la laal do deglu ma sin la laal wuy ma wax dara mo ngi dama dara mo tax yow murul dafa ne aji sala jeglu la tok fini xola jeex na ki la ko bax 1 million ñaata mam biir ñaan la jël 1 million ñaata nga wax kérok nga doon lim ci live nangu ñu ñaan ni and lañuy baña gis manam yow ni ngay waxe ni mel na ko sa day gay du la deg da nga yok sa non ma ngi wax ci kaw adu ko limay wax ni dama bëgg kenn bañ ma tontu kenn bañ ko pé sama ay wax parce que lu may wax daf ma ñof
man déjà xéssaluma jënduma diw ci mam jaay jënduma dara ci mama vulgaire ñom ñaar ñepp ma ngi leen xamé à travers les réseaux mais dama japp que ni ñom ñaar dépassé nañ ay xarit dem nañ ba nek ay mak ak ay rak parce que ñom ñaar dundu nañ ko mam jaay savon défal na teranga bu nek mama vulgaire mama vulgaire défal na teranga bu nek mam jaay savon parce que boutiquem la neko ñom ñaar ñu doon liggéey mam jaay savon diko fay mu koy liggéeyal mama vulgaire doon woné à travers ses yeux que dafa bëgg mam jaay savon mama vulgaire da nga doon gis su mam jaay dé fétt ba pojam nara fegn mu juk baré ko wa lolou mo dëgg mama vulgaire da nga ko do gis bu mam jaay ubbe ko di wax di écarter mu koy fem pour bañ mam jaay wax erreur kon fofu mu do fa am man dëgg lay wax man mam jaay nek ci live bi du tax may wax luma gëmul mama baña nek ci live bi du tax may wax luma gëmul man lima gëm lolou lay wax mama mam jaay savon mo wara dépasser nit ñi di dag ay vidéo diko won adamo man suba suma xeyon tok fi ne borom ku sew ki nek almagne wala dara dañ koy dag yonelu ko parce que dañuy japp ke yow lay waxal te boba waxuma ak yow nit han gis nga man ak lu meunti am ci aduna suma xasse bana jappana adamo nek te life adamo lu am nak ma bayila so ma defé luma metti adamo damay jël sama téléphone ma wola ne la wax wax yu fo ay yow lañuy top ay yow ya fi ne sénégalais top ñu kenn ay sitané lañ ku tak jere jef wax nga deug ma la wacce lolu deug la wa mais tonto zal salu nga dal salu nga deug légui may ma ñew adamo mën na ñew sara ta ñewon nga légui yow doylo dere doylu ma de dama am lumay wax wacc acha okay dal may contane nañ ci liñ la defal nak contane nañ ci liñ la defal lol ñu fatal man dal limay wax mam jay savo mayna bsin zalmbay di xaritam di doomu ndayem di colerem 1 million 200 mu dem sin sete sin waye ñu de ngom and Damane Adamo yow lolou vidéo Adamo hein jido la Adamo lolou nga wara dab de Zalmay bu la nexé leg nga photo sa passeport envoy mako nga fekk ñu sin bu la nexé leg boko photo leg ma envoy ko ni leg ma konta amna xaar ma Adamo jom barki rasulullah waye adamo degluma nak yaari roubé dé doma degg yalla yaa ci réew mané dék xalé yi xalé yi am na ba ko seytane yalla nañ ko yag ko ngou tok xalé yi am na papa dama da jay diw bi yam yalla yaa ci réew mi wuy len ba ñu bayé ñu cène force à tranquille lé wuy len ba ku waxul degg wax fen jay katu diw bu né genn na fi jay katu diw bu né jay na diw ku nek rocc nga mais ba mam jay savo ñëwé lan xam luy diw deug la be diw ken xamuko won ku nek jaar nga fi nak diw bu ne am na fi mais bu ku nek di sop di ngay sa tank du ubbi sa dag ñu gisu ñu ben yoon fu mama vulgaire nekké ci live ñu waxtaan mam jaay sa bon di bennal ñaara sen joté mu ngi koy dund discrètement kon tamit mam no dundu joté ma ki nga xamne mo di mama vulgaire discrètement niko mama di dundé ci souf nako dundé donc ci souf fi nak ku ne mën nga écarter na jek la jekga mam jaay sa bo jek la mama vulgaire jek la ñom ñaar ñep ku ci nekk sa liggey yalla da ci yalla defal jamm waye da wërteug yalla jëlul kenn jox ko direct day da wërteug yalla da koy jaarale ci jamm mama vulgaire tay bu ko nit ñi xamé grâce à mam jaay sa bo ku gëreumul nit do gëreum yalla da ci sante yalla yalla mo jël wërteug mama vulgaire jaarale ko ci ay loxo mam jaay sa bo tay aduna yëpp xam mam jaay sa bo aduna yëpp xam mama vulgaire ba tay ñu diko top muy dem ci di ñew yalla joxul kenn direct mais nak sarata yalla joxul kenn direct mama vulgaire tax bu gore won day def ne mbay zal tok dane buma yalla xamé rew me tax buma yalla xamé mam jaay sama wa tax may leen buma danel deug la de ara buma mam jaay xamé bun ma nit ñi xamé ba dima waxtane yalla ak mam jaay sama mo tax buma de live bay am ay view yu bari yalla ak moma tax lepp lo xamanteni amna ko ki dara jam la ko abé ki barkem la ci mom la jogé mais nit do jël sa kilifa dem ba nit ñi xam la nga taxaw di diranté ak mom bank
Adama mama Abdul Gueye waxna lol de mama Abdul Gueye waxna mama Abdul Gueye mama Abdul Gueye waxna lol de wuy ma defal dank man xam nga daawu ma dugg non la ma sax de may len ma bañu may len fot may ma ñew fot may ma ñew ay way fot dimbali ma xolal ciowli daawu ba ci dugg parce que mam dama ko méré won parce que li tax ma méré ko nak lenn la du dara dama ko doon wax de ko bul di def ni bul di def li ni nga wara doxale da xalé do sen morom bu deugar bop lool la ko méré won mais lepp jeexna tay mais bo dé dama ci dugg rek di atté deug té deug rek tax manam bar buma dé far mom ci mam jay lay far ndax mam jay motax ma xam ba ma vulgaire ñep ndax mom la da dékkal légui nit ki bu la défalé lool lepp yaangi dég même bo taxawé ci live sax wax ko manam da ngay jël lu bonni waru ñoo tej kontam ñeneen jigé da nan manam mam jay savo motax ñu tej ko wa non baye lol lol ki expliquer nako nak yow bu andi wa tamit débat bobu nak may mama ñew rek ñu nek ay nitam légui nak buma léré na yow sarata mëna jaway add guddé ba jëk nga nek sama nit so gëndé da na tej kontu adamu han ndax diw man mëna ciël rek da nan ko yow adamo wa adamo yow sama carrière lo ci def wa may mama dadel da nan yow ya yodé sarata parce que sarata kat adamu lan ko xabé té mom jojoy and live fam lay nek chaque jour boko defé man dama wara am garantie ru guen dal di sarata li nga wax té goko ci yoon woro accuser kenn sama compte dem na dafa wara dem mais kenn amul kenn ku sama xel dem ke moy tax dama bu koku la yakarne mo tej sama compte mais bo adamo wa may mama daniel bo né pat rek tok fi ga tok day melni yow ya len yodi né len pour ñu waxal la wax joju man nak dafa nek jigen go xamné mom nekul empreinte djegu kenn du yonne ay jigen dal len ko demal waxtan ma du yonne ay go ndax yalla may nako fit amna job regalul man na rkat te man na wax legui nak lu ci fek ñen ji ci souf ñukay def ci souf gaay yi di len yegalal ci kaw mom day préférer togal bopam ngay ay tankam écarté bu guéné ci gibiñu bu xal ko bopam bu défé lool nak da nan ko dafa bari histoire moy togn fek ci managar man dem mam jaay sama moy tax ma dem sin mam ya tax ma dem sin adamo mom tamit may len discours de la nation may len wax discours de la nation discours de la nation adamo xam nga ciow non may discours de la nation comme ni ko waxe adamo yow war nga xamni man ragaluma lu tolni tarafatal ay di man fita tax ma gatt tek ci yo dama gatt ciow ba pare sama tat bi tap fita ma taf lolu xam nga lan mo tax man sénégalais munu ñuma bëgg ñu bari bari parce que xam nga lu tax adamo man fowuma xalé dañuy jouer ci souf man may jouer ci kaw lolu la nak parce que dañ may def ñom ñuy jouer ci xamna ko ñom ñi jouer ci souf man barki leeru alquran ni sa may def ni ñu ne carrément mo compte dafa waron genn ne carrément non bu len wax lolu compte bi duguna fi genn fi mais da taxaw def vidéo deglu rek adamo da taxaw def vidéo da ne rew mi kenn mënuma fété liggéey rew mi nit duma fité def da juste féwu ni carrément wané ni mom mo yabal ñoon deug la wala deug légui nak lolu la nak loloy wax ni nak lolu baxul nak sar fa du da ngay am ci deug ci deug lay at man ma toñar bi waal mo dama am bi mo bëgg fédé ci yow dama ay wacc mais ci dara so ben sar légui man ma ngeu ko na da ngay yaa live bi deglu ba sarata diga sedde may mama ñew man ciowli musuma ci dugg parce que xawma won numu deme billahi dama deg rek soko nan mama vulgaire bu tuddé bu mam jaay waxul won ni la deme dina dundu ba dé man mënon na ñu sax wax ma leneen ndax xawma luy ciow xawma numu deme duma leen sétan man mam jaay sama la ci sétan bu commencé live ay mama vulgaire ak yoyep gisuma fu ni jaay gejj gisuma ngay ay waaw kay ni waaw legi adamo yow mi adamo sama papa ji rew mi bu xamé ay nit ñu baax bon baal yow bu ñëw ba waji ci micro s'il te plaît yow adamo man rew mi bu xamé ay nit ñu baax baaxa baax yow ci nga bok deug est ce yaa deug yow ci nga bok yow ñaata nit ñu baax nga ma bolal ñu di ma téral deug la dañ may téral ba di ma téral lo yugul yalla mo def jaara la yow sama carrière politique ci TikTok bi am nga lo ci japp deug la yalla bama bol ak yow ma def ben challenge bo xamné kenn yeguko ke xawma woni sax day fay challenge bi fay nga wo ma telephone contacté ma yonne ma xalif bi ci saati 250000 te musuñu xamanté musuñu waxanté yalla ko jaarale fop nga may yéggal sa live ñin ñi dima abonné ñin ñi dima xam ñin ñi dima abonné ñin ñi dima xam nga jëlat sa telephone bo la wag mat ay nit ñu dima jappalé dima téra suñu borom la neex loolu lepp xew yalla joxul kenn direct mam ngay savo na gëm ni même maman vulgaire même boudé lolou la wax ak lenen na gëm ni
wërseug mama fi gër yalla da ko jaar li ci ay roxom adina bo ko le non lay doome lolou nangou non ko lolou xaar mama gërem ko yow sa nga yañ may yaar yañ ma rawoy may jam nga meli pap cheikh diallo bu jigen ni may ñu jam ngay def discours bu lu jeex may ñu jam bo bele ya ngay yegg discours may ñu jam dañuy jibol doom adama yi discours rek may ni pap cheikh diallo bu jigen fon xaaral ne man yalla teral na ma saara te lan lay mer man xana man buma mere yalla dama wara non non waxuma da nga merde ma exemple la re dama beugue da la yor ken xam lu mu yor avion la dag man 3 billets avion la dag bu ci nek man ko dagge 1,200,000 te visa bi ñewagul indi sama employé kon man buma mere yalla dama wara nok bu man ba ngi commencé nan 5 fois tu rek leg yow lo am sa yef la bu len ko wax sa yoni wul ci kenn sarata dama bëgg ngay bañ di paré la affaire yi wërsegu mama vulgaire dëgg la comme nim ko waxé yalla moko jaarale ci loxoy mam ndjay savon mais nit ki da ngay am ngor amu coloré mëna xam lolu man ko dëgg man bu ngeen joté même lu mu ñaaw nga xol la xewu dembu nga tek ko ci lu neex tay ciow du ma sa am fofu la ni wax ak yow mais waxu ñu la ay cadre moko may wërse légui nak lolu bu amé saata doom sinde saata doom sinde sin mom do fa dem sin do ta dewe quoi manam am jey samon lim lay wax xawmo yow wam gelaf micro jak ni xawmo micro jak ni gal ko bu lolok yow wam gelaf xawmo ce micro bi xawmo lolok ci adna mais do dem sin mom do fa dem sin mom do fa gawa dem micro jak ni gal ko bu lolok ci adna yow bo fekke cho beug cho li fay xam nga lan ngay wax dama beug ngeen ando don ben lolou munatul ne mama di ni ko mante di mi ngi commenté di rek yaay deg mais le reste mom ken mëna ko ci dara nit nga la mam ndjay di am nako le diw di am nako te yalla lu mu tuddu ni nit ki lool la am do dete amako te nit du lek du wërseug lu way lek lu du wërseug da ngay fat mais lo micro japp di ni mam ndjay savo gis nga li may def ni dama ko toggu ba mu ñor barki serigne fallou mbacke suma nexé chaque jour ma dem sin di dem ak ñew ta wax du am mais dama ne len sénégalais ci jëm bopam dama bëgg ñu xam kan moy mam ndjay xam kan moy mam ndjay ya dem sin ñi politiciens dama ñu sin ya dem sin ayo mi gi waad mo ki mo tok micro bi na ngir yalla mo wacce na fon ba ci kanam moy deug nak lolu deug mam ndjay liko metti da koy wax ci ko paré na ci man duma japp mer man suma don japp mer man na ray nit mais man dama bëgg sénégalais xamni man ku nar ma fay la ñadërem pour nga may waxal ci doomu adama yalla na ma yalla ray duma yak doomu adama duma wax lu ñaaw jiko bobu la bëgg ñu xam ko ci man bu dé yéné nako lu toll ni tarafatal ay ni pour mu réussir bu féké yéné wuma ko dara yalla na kepp ci man bañ nako bu bo aman nakar séti wul ben mbokam ci man mi lay ñew ndax xamna yermande gi ma am ci doomu adama mais sénégalais bu ngeen conseil xamala la bëgg tontu dama ko bayyi won ba yeen ñepp xamna ko dé ba mi wax la bëgg yeen sa yeen bi wax man non la lay téré dama bayyi tontu yaay deg gis nga soxna ci yow mi nek ci direct bi gis nga xalé yi yépp ma andal ku ci am problème dama lay gis parce que tay bari nañu won groupe lañ waye xol bi ma ci amone yalla mayiko ci kenn ba taxna man suma amane ku ci am problème man ngay daw wërsi ndax damay partager ak yow sa problème joy ci and ci jël sama askar asaka yene bima yalla may te donte bari wul won bokko ak yow kon nak nit da ngay goré wét goré wétaliku goré te ngor ñak live rek ko dugal Adam man len rek la wax digënté mam ak mama Virgère len rek la ci wax bo déggé mané len la ci wax man mama Virgère dama ñoo fekk ci place ba mam ndjay mi motam ma xam mama Virgère biñu xamanté man ak mama Virgère dama fekk atelier Pap Sall Vito di ngënté jabaram ñu andano ñom ñep ñom fanta bu ñom mam ñep fa lañu solo ñu and dem ta xewma mama Virgère moma ñëk ci place ba waye man leer na ma yalla man bir na ma man kuma tagal camera ma wat ko mama Virgère dafa bëgg mam ndjay dafa bëgg mama Virgère nga bu nit ñi gënoon seen digëtt rek lepp légui ñu jubo ñom ñaar ndax ñaar ñu bëggante rek ño wara mëna and te xamna lool yaa gënal ne wax deug yalla dañoo bëggante xamna lool sayyidina Muhammad ñe sénégalais ñoo dul baye nit ñi yaa gënal de mama Virgère da doon joy ndax mam ndax mam ndax mam ndjay
yaay deg ron joy ndax mam jaay dafa bëgg mama virgé dañu bëggante anduñu tay mama virgé kéro ba mu juggé ci kër massa ñoo fekk mam jaay mu nekk décembre mu fekk mam jaay atelier mama virgé dañu lëngënte ñom ñaar mam jaay nako ñëwul ci place bi nga fi liggéey kén ëppalew la fi lolu mako fekké kén netalew mako yaay deg mama virgé di juggé kër massa di xé ci place ba mu neex ñu bokku mu nak di ñu bokku gis ba ñak lamé ñew dekk laalé mën ta ñak way ñun ñëpp bëggante ñun ñoo ñun ñi jotté ñëpp bëggante yalla xamna ko bu nit ñi afrika yow yag nga ci ka waccal bu nit ñi génné suñu nopi yalla xamna né ñun ñëpp ñu andaat man dé lén rek lay regretté wax dëgg fa yalla man du question liñu ma dara dé ma man ma xamna sama xol man xamna né man mi ma ëpp xër xër wa awma xol té man mën na sama naw lu né ko deug fa yalla mama virgé rek légui nak zal xam nga lan moy problème man mom lolou légui légui zal xam nga lan la bëgg légui mam ndjay savon ay savon lay gay kele ay gejji lay gay ak ay yoxos ak ak ki ak yett légui lolou lan la manam nan man ban problème lan la savon joté ki yett ak gejji ku nekk man nga am la ngay am té do toñ sa morop deug la ku ne man nga jël sa wërseuk té do tanda sa morop légui zal bay xam nga la bëgg xam xam nga né gejji ak savon mom mo la gëna wala go bi fa laat mo la gëna ay ma mam bu ma wax lol waye tamina mam jay savo mayna zal mbay be wa legui deg bo xamni ci ni ci lay départ ko nexé yone passeport am legui mu départ fek legui xam nga la bëgg xam nga legui la bëgg adamo xam nga la bëgg waaw comme mom amul place té nawle mi mu fek lawon ñep am nañu place té sama mag bu jigen li la ma wo wax mako né ma zal mbay mi comme nek nak yow té aduna bëpp xam nañ la bëgg heureur amul lu ci digënté légi place la bëgg mom mom la bëgg wala dafa bëgg ubbi bëgg tousine bu féké place ko gënal ma envoyé ko légui ci direct bi 1 million mu xëyé dem wuti place am bu dé passe sina ko gënal ma jëndal ko bié mom moy sét Isal may choisiral légui 1 million légui tata way tambu dala né grand bi way mais légui nak ku mel ni gënë yeen da gëna bëgg xéx ak mom li c'est difficile bi ñu mel nga jakk ci am ñëlé xéddi jobbu xéx ak lé walé sék mu ta nek légui zalbay
ngang koy jël fon da yabaté da ci bolé lu ci bokul fon da yak lay bi légui ma nga taal ngeen ngeen xol ma nga taal sama taal na sama ki sama caméra ngeen xol indi wa won len na len ba yow é way ma bëgg sa ko lutax yow lutax nga jongo ba yow samay bañ la défaré won demb li du sa numéro ni la waaka ba écran bi ngay tourner sino ñom duñ ko gis manam yow bu lu wone sa bop écran bi ngay tek ci benen téléphone waxal numéro bi xaba waxal numéro bi 78 numéro ba ngi ni kay capture bi lañ la bëgg envoyer mi ngi ni 521 bi wala nga jox ko def ko tak ci écran 521 yow xaba nit nga ayo ki ma gumu ci web bi da ju man ma am 900,000 koku ne du ko joxe ni la ila la ay way xabat ya dof eh zalmay tay gën zalmay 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 numéro bi numéro bi ko envoy mom ngay jël nga wo wa wi né da ko don na do xamanteni meuf rek la am tay di gën dédé wé heure bi wacc né wa heure bi do len jot mais wol ba rek numéro bi ko envoy yow ko na do sama yon far fu ba mu ñëw do xabat ya dof yow dama la né am capture numéro ki baay nga dem envoy keneen 900,000 yow waye mom beru mom xamna sama numéro mom xaba amna sama numéro luté mo génné ko ci téléphone la non non eh numéro bu ko joxé fi dé boko joxé fi dañ na dañ koy kéné da koy woné ko mamum xaliss bi da ngay jël numéro bi nga jox ko Zalmay légui envoyer envoyer Zalmay numéro bi mom bu tayé wo wa wave Zalmay essayel wo wa wave né len da ko do envoyer non non do wa do wo wa wave déglu lu muy démé ba sama dal xam nga nan ngay def wa da ngay jël numéro bi ga wo borom numéro bi légui légui da ko dama envoyer sou bi xaliss ndax man nga mako dugalatal légui leg wol borom numéro wa kay numéro kay borom numéro nga wa wa legui dang koy wo appel normal nga xol ndax amna whatsapp haris reko sou la nexé nga ne ko sou la nexé nga ne ko aduma la ko do dugalal mais dama djoub bu yek ci yow salbu ban bal non non zalmay aduma ki ke wet bu ko delo dang koy taf aduma wa non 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 da nga nan ko aduma la ko do da ko dugalal rek ah ki wol zal la ko envoy ki wol haris le numéro bi sa téléphone non mais xabaane yow da nga appel torop jëlal numéro bi nga def ko ci ñaar ci xabaane amna sama ñaar numéro yëp a ban amna ko non chat mo gaaw de man de man de man de xamna dafa am ju fi ñaar ci commenté benen numéro bi lan la seen benen numéro bi lan la oui ma mama ok yow mam bi bi wewu Sénégal yo ne wala numéro numéro ci bu zal ba zal bu de bu de wéru amel ci lan ko zal bu de benen numéro ay ci dafa mel ni mo ngoko andi deglu len nak deglu len deglu sa benen numéro bi da amel ni mom lañ ko duggal xola sa benen numéro bi ci lañ ko duggal mo ngi ni zal bu ba mi ni non non du mom dama ko dafa jum a bayna ma capture bi du mom wa legi arc a bayna ma capture legi do len wo benen numéro bi gaw wol ma borom ko gaar arsire ko nga wol legui taxaw len live on direct la ko ndax rewmi dañu garaw dañ nan da ko wara jox 1 million da avay ko dama ka beug lijeenti ci kaw live ba mu le jox ko ana yow yonne ma capture yow bay ki Zalmay sama whatsapp ba pare avay ko adamo adamo ko wowe legui ñu dugal xaliss yow yow non non yow wo ko ne ko adamo la ko don yonne rek wax ko adamo la ko don yonne dama djum legui mu dugal ko mala ko wax duko lek so ko ne adamo la ko don yonne legui mu dugal ko tok legui genn dugal ko whatsapp non non abar kay xabar pal yo ba jam bas ma xala xale bu dox bi ma koy won nan ko kay dugalal ba ki muy 900,000 ak senegal ni mu mel jabodo ji wol mako whatsapp wa woko whatsapp pap sala ngire pam ma pap sala ngire ma de mam mais numéro bi dañ koy identifier numéro bi amna tour amna lepp ki ñëmi wuta lek sa xalis non non ki kiñ ko dugalal xamna ko kiñ ko dugalal xamna ko ki du ko jël xamna ko xamban fal xamna xamban ya defu la tane yow deglu rek Zalmay deglu nga tecc sa micro bi ma wax ak ki ne ko adamo la ko do dugal rek Zalmay bu de am nga credit nga wo ko nga ne ko mam neena nga connecté wu dala ne ko ne ko mu connecté wu wo ki xamna ko bambi Zalmay woko appel normal woko appel normal ne ko mu connecté wa nga ne ko connecté wu whatsapp
ne ko adamu mo la soxla wa kala da mi non wa ne ko adamu mo la soxla de nga ko rek wolé dal bi fo centre commercial la bambi bobu mom ko bolde wax oui ma bolde wax oui ma ki num tane bolde wax ay touram ndax ñeneen ñi dañ koy wo nan ko ma duggal xaliss bi wa bolde def lolu kenn duko def wo ko appel normal xol dañ na dem wa wo ko appel normal ande ki ma duggal ci xaliss bi ki ma duggal ci xaliss bi xam nga ni wiru wiru buma koy ki bañu wali sekki la def jonga ma rafet 1 million la fay xam nga ne mam bu ñëk ba ak mam bi wuté na dé ba may tok ci lal ba di lek soom légui wuté na dé légui mam jaagi di leen dila wala ay adamo adamo yonne ma adamo na defal nank mo ngi ci metero bi wa ma ngi li jëf adamo ba jappé sa jili nak diko xass daan ko tay ci bi nga doon li lay wone gi nga aduna aduna lol ligeyul ko dan tok nga xamni ni sombi ngay tek di tete baxit man nga taxaw ci live may 1 million motax yalla fi ne yeen len gaay dan and ak yalla te doylo yalla fi ne de sombi la dal lek sama domi rewa lu ba togg ju de bëgg ko juko bala adu mo te nga ma yonne wa te yalla su lu ba yalla man na lu de ganar la bëgg togg tay de gey da ba baxna mazal may de dof la ki zal bay ara mo zal may bu deme tukki tamit te amul place mok zero ya non place baxul joko muti place wax nga deug baxul baxul mo geul baax mo geul dem ubi ci place am top ci rich non deug la lolou baax top ci dakhar yalla ndax meun na am lu nek ndax xolam dafa rafet ku de ak sa bammel te mom du fatte demb ma ak moma yam nak amna xet xet mais du fatte demb ku de ak sa bammel zal may gis nga biñu jotté man ak dama ne la ku man adamu jeulal say emploi nga passer len yobul len dubai ben ñaar kenen ku man duggal ci live nga may nga 1 million pour nit meuna ubi place wax ji dal jeurumuy beuri xana ko leere moma baye ak sama waji xaba e mais xaba da ngay na yag nak yeen xaba da nga xam gañ la mais yow xaba da nga gañ yow yow xana xam moy yow xaba du jaay bi de du jaay do ci place bi de groupe bi taxone di groupe bi te mom dafa am ko yagne bo lolou ma ci xam dara lolou kay ma ci xam dara billahi ndaysan legui lolou boko de wax ci wa live bi du ko comprendre mais man mom xamna lolou duñu xam duñu xam de billahi duñu xam ndaysan ki de déconnecté te ki de num tuddati sax zal mbay de ma nga li jënt ci 900 jëwel bu tok bu ko wé réré sa de nga bay ko 1 million gal jëwel bu tok nga xamné ni bu réré sa dis la jënd wala la xasu bay ga wala koy ko koy xar nga lal ko 900 ci live ko bu jëw live bu ngi waxat ala mo wo ray way dañ waxa de way ala mo mam jaay def na lo meun na tay def na yow lo meun sama papa gi barki yenti yalla ba xamé sank ba tay sama papa gi ala mo ni la men xolal dama yew mu door ma 500000 barki ala mo deug la wa lo deug la yow sama dom ga bi ni ko tegle nak wa legi nak sarax da ngay deug luma wax la sank ma ngi la koy wax ci live bi deggoma man lumay sédé ci mam dafa fekk luma xam la man bokuma ak ñi di tok di wax ci mam parce que xamuñu mam dama ne la ala mo fernando me na def na demande fernando wa dama ne la ba bi jog la la wax mom ba ba bi yewu fajar di yewu 5h du matin di dem marché 5 barki serigne baba karsi ñi ñi ngi am problème ci seen seuy ñi ñi ngi tass ñi ngi fenen bu gëm bopam di liggéey barki alquranul karimi amna fi problème mané ko bul bu seen ndaysan togal fi nga tok deug la fi mu jaar ak li mu dudd ba mu yexé fi yalla ko ko defal mu am ko légi yalla di bëni do ko ba gënné ko ci ay situation ba mëna tok ci live di yobbu ay employé seen ñuy déba ko ñew tok ci live di maye 1 million yo xamné di fi bu né mo do nga jaay sak bay bëgga dé jootu top gëj gi dox ba sa tanki ñak sa tey seri wéx ga doga gañ 1 million 500 mom la maye ci bëdd duuy kon nga xamné yalla gaay da ngeen dalal xéli da xamné yalla ay maye wërsegu yalla yalla koy gëm yalla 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 ñak yalla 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 rek mo fi nek te moy may yalla ko ko defal jigen ju bax la da ko liggey man ko am li nak li nga def di defa reuy yang ko def nak ci kanam wax kat bu mag deug la bo xamanteni luy sinko dal ci loxo bi lay yare
motax man sama waref rek lay def bu ma couper live bi lama xam lay def nak jay katu yete jay katu geejgi luma len la xale nañu xamne mako ca bolé sama champagne la mais dama bëgg wa adamo ak amna do neena def na demande ak soona tax ba xamna dañu bëgg waxal mam jay savon ay xétu baax baax dina ko mam yëng na réew mi à 3h30 nga yëngal Sénégal li yëng na dé takali ko sama xarit la Ousmane Sonko tax ni ko jëgé go fala nek rek fajar gën ci sala rek zogu ci bu gën ko duggal présenté won yaama ko présenté won adamo Fernando yaama ko présenté won waye xolal gën na ñoo wax man ak mom gu deg becc moma daan wétalé xam nga lu tax mam Ousmane Sonko la nek légui day wax rek adamo baye sama papa joggé yaaka mo bëgg ko dé Fernando ku baax la ni ma waxon lepp ci mom deug la am nga yow ko mané jappal ma japp ko mané bayil ma bay duma sax hésiter ma bayil ko message duma ko bayilé message bu yéwo dina gis message bay ma bayil ko message bu yéwo dina ko duggal ci sa numéro mom amul problème xamna ko bay ma envoyé ko message dara de saway ak may yak devant 2400 personnes waye baxna duma ko wax dara nuyu na len ma jaxal Fernando ya ba ak ba Fernando Adamo nangir def yene ci jam boy adamo boy adamo boy duma sa morom buma fonto la la wax mais mignon mi moy kan mom yow ki acha legi han mam jay adamo soda ngay jël soda samb wa mignon may ma mignon lo beug wax yow mi def photo mama vulgaire bi xaral mo wax gaaw rek wacc gaaw a mignon mignon de xana mignon lo beug wax sank ba leg ni la def sank ba leg ni la def Dal may li du sa numéro dal li du sa numéro ni la la tourner sino ñom duñ ko gis manam yow bu lu wone sa bop écran bi ngay tek ci benen téléphone waxal numéro bi xaba waxal numéro bi 78 numéro ba ngi ni kay capture bi lañ la bëgg envoyer mi ngi ni 521 bi wala nga jox ko def ko tag ci écran 521 yow xaba nit nga ayo ki ma gumu ci web bi dajju man ma am 900000 koku de duko joxe ni illa allah ay way xabat ya dof zalmay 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 numéro bi numéro bi ko envoyé mom ngay jël nga wo wa wi né da ko do na do xamanteni mi fek la am tay di gédé dé wé heure bi wacc né wa heure bi do len jot mais wol balam numéro bi ko envoyé yow ko na do fo sama yegol far fu ba mu ñëw do xabat ya dof yow dama la né am capturel numéro wax ki baay nga dem envoyé kenen 900000 yow waye mom wérul mom xamna sama numéro mom xaba amna sama numéro lu téemu génné ko ci téléphone la non non eh numéro bu ko joxé fi dé boko joxé fi dama dal koy kéré da koy woné ko mamum xaliss bi da ngay jël numéro bi nga jox ko zalmay légui envoyé zalmay numéro bi mom bu tayé wo wa wave zalmay essayel wo wa wave né len da ko do envoyé non non do wo wa wave déglu lu muy démé ba sama dal xam nga nan ngay def wa da ngay jël numéro bi nga wo borom numéro bi légui légui da ko dama jox envoyé sou bi xaliss ndax man nga bako dugalatal légui leg wol borom numéro wa kay numéro kay borom numéro nga wa wa legui dang koy wo appel normal nga xol ndax amna whatsapp ari sire ko so la nexe nga ne ko so la nexe nga ne ko adamo la ko do dugalal mais dama djoum bu yek ci yow salbu ban bal non non zalmay adamo ki ke wet bu ko delo dang koy taf adamo wa non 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 da nga nan ko adamo la ko do dugalal rek ah ki wol zal la ko envoyer ki wol ari sire numéro bi sa téléphone non mais xabaade yow da nga appel torop jëlal numéro bi nga def ko ci ñaar sëri ko sama amna sama ñaar numéro yëp a ban amna ko non chat mo gaaw de man de xamna dafa am jufi ñaar ci commenté sama numéro bi lan la seen benen numéro bi lan la oui ma mama ok yow mam bi de wewu Sénégal yo newal numéro numéro sil bu zalma zalma ay bu de wéru ci lan ko zalma da benen numéro ay sil dafa mel ni mo ko andi deglu len nak deglu len zalma sa benen numéro bi da mel ni mom lañ ko duggal xola sa benen numéro bi ci lañ ko duggal mo ngi ni zalbu ba mel non non du mom dama ko dafa jum a bayna ma capture bi du mom wa legi arsi a bayna ma capture legi do len wo benen numéro bi gaw
wol ma borom numéro bi gars arrêté ko nga wol légui taxaw len live on direct la ko ndax rew mi dañu graw dañ nane da ko wara jox 1 million da avay ko dama ka bëgg lijeenti ci kaw live bam lé jox ko ana yow yonne ma capture yow bay ki sal bay sama wot sama paré avay ko adamo adamo ko wowe légui ñu dugal xaliss yow yow non non yow wo ko ne ko adamo la ko don yodé rek wax ko adamo la ko don yodé dama djoum légui mu dugal ko malako wax duko lek soko ne adamo la ko don yodé tok légui ñu dugal ko basta non non avec khabar par yo bajam bas ma xala xale bu def bi ma koy won nan ko kay dugalal ba ki muy 900,000 ak senegal ni mu mel jabodo ji wol mako whatsapp wa woko whatsapp parsal ngi re pam parsal ngi re de mam mais numéro bi dañ koy identifier numéro bi amna tour amna lepp ki ñemewuta lek sa xalis non non ki kiñ ko dugalal xamna ko kiñ ko dugalal xamna ko ki du ko jël xamna ko xamban fal xamna xamba ya do fuula tane yow deglu rek sal bay deglu nga tecc sa micro bi ma wax ak ki ne ko adamo la ko do dugal rek sal bay budé am nga crédit nga wo ko nga ne ko mam néna nga connecté wu dala ne ko ne ko mu connecté wu wo ki xamna ko bambi sal bay woko appel normal ngane ko neko mo connecté wa ngane ko connecté whatsapp neko adamo mo la soxla wa kala bami men non non bami bu dal neko adamo mo la soxla de nga connecté wu legi dal bi post centre commercial bambi bobu mom nga buldi wax oui mo buldi wax oui ki num tudde buldi wax ay touram ndax ñeneen ñi dañ koy wo nan ko ma duggal xaliss bi wa buldi def lolu kenn duko def wo ko appel normal xol dañ na dem wa wo ko appel normal ande ki mo duggal ci xaliss bi ki mo duggal ci xaliss bi xam nga ni wiru wiru buma koy ki bañu walise ki la def jonga ma rafet 1 million la fay xam nga ne mam bu ñeuk ba ak mam bi wuté na de ba may tok ci lal ba di lek soom legi wuté na de legi mam jaagi di leen dila wala ay adamo adamo yonne ma adamo nak defal nak moy ci metero bi wa ma ngi li jet adamo ba jappé sa jili nak diko xass dar ko tay ci nga doon li lay wone gi nga aduna aduna lol ligeyul ko dan tok nga xamni ni sombi ngay tek di tete baxit man nga taxaw ci live may 1 million motax yalla fi ne yeen len gaay dañ and ak yalla te doylo yalla fi ne de sombi la dal lek ci beut sama domi rewa lu ba togg ju de bëgg ko juko balan adamo te nga ma yonne wa te yalla su lu ba yalla mën na lu def ganar la bëgg togg tay de gey da wa bax na ma zal may de dof la ki zal bay adamo zal may bu démé tukki tamit te amul place mok zero ya non place baxul jox ko muti place wax nga deug baxul baxul mo gën ba dem ubi ci palace am tok ci rich no deug la lolou ba tok ci dakar yalla ndax meun na am lu nek ndax xolam dafa rafet ku de ak sa bammel te mom du fatte demb ma ak moma yam nak amna xet xet mais du fatte demb ku de ak sa bammel zalmay gis nga bi ni jotté man ak dama ne la ku man adamu jeulal say emploi nga passer len yobul len dubai ben ñaar kenen ku man duggal ci live nga may nga 1 million pour nit meuna ubi palace wax ji dal jërumuy bari xana kolere moma baye ak sama waji xaba e me xaba de ngeena yag nak yeen xaba na nga xam kañ la luma ne xame me yow xaba na xam kañ yow yow xana xam moy yow xaba du jaay bi de du jaay do ci place bi de groupe be taxone di groupe bi te mom dafa am ko yag lolu ma ci xam dara lolu kay ma ci xam dara billahi ndaysan legi lolu boko de wax ci wa live bi du ko comprendre mais man mom xamna lolu ñu xam duñu xam de billahi duñu xam ndaysan ki de déconnecté te ki de num tuddati sax zal mbay de ma nga lijeenti ci 900 jewel bu tok bu ko wé réré sadi nga bay ko 1 million wa gal jewel bu tok nga xamne ni bu réré sadis la jënd wala la xasu bay ga wala koy xar nga lal ko 900 ci live ko bu do live bu do xat ala mo wo ray way dañ wax di adamo mam jaay def na lo meun na tay def na yow lo meun sama papa gi barki wuy ba ci yalla waxa sank ba tay sama papa gi adamo ni la mel xolal dama yew mu door ma 500000 barki alquran 500000 yow sama dom ga bi diko tegle nak
wa legui nak saraf da ngay deg luma wax la sank mang la koy wax ci live bi degoma man lumay sédé ci mam dafa fekk luma xam la man bokuma ngi di tok di wax ci mam parce que xamuñu mam dama ne la Adamo Fernando me na def na demande Fernando wa dama ne la ba bi jog la la wax mom mam ba bi yewu fajar di yewu 5h du matin di dem marché 5 barki serigne baba karsi ñi ñi ngi am problème ci seen seuy ñi ñi ngi tass ñi ngi fenen mu gëm bopam di liggéey barki alquranul karimi amna fi problème mané ko bul bousé togal fi nga tok deug la fi mu jaar ak limu dudd ba mu yexé fi yalla ko ko defal mu am ko légui yalla dimbali do ko ba génné ko ci ay situation ba mëna tok ci live di yobbu ay employé seen ñuy déba ka ñew tok ci live di maye 1 million yo xamné di fi bu né mo do nga jaay sak bay bëgga dé jootu top geej gi dox ba sa tanki ñak sa te seri wéx ga doga gañu 1 million 500 mom la maye ci bëdd duuy kon nga xamné yalla gaay da ngeen dalal xéli da xamné yalla ay maye wërsegu yalla yalla koy gëm yalla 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 ñak yalla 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 rek mo fi nek te moy may yalla ko ko defal jigen ju bax la da ko liggey man ko am li nak li ga def di defa reuy yang ko def nak ci kanam mo wax kat bu mak deug la bo xamanteni luy sin ko dal ci loxo bi lay yare motax man sama waref rek lay def bu ma couper live bi lama xam lay def nak jay katu yete jay katu geddi luma len la xale na do xamne mako ca bolé sama champagne la mais dama bëgg wa adamo Fernando neena def na demande ak soxna sax xamna dañu bëgg waxal mam jay sa bon ay xétu bax bax dina ko mam yëng na réew mi à 3h30 nga yëngal Sénégal li yëng na dé takaliko sama xarit la Ousmane Sonko tax ni ko jëgé go fala dekk rek fajar gën ci sala rek zugu ci bu gën ko dugal présenté won yaama ko présenté won adamo Fernando yaama ko présenté won waye xolal gën nañu wax manam mom gu dekk bëcëk moma daan wétalé xamoo lu tax mam Ousmane Sonko la nek legui day wax rek ah mo baye sama papa joge ya ko mo bëgg ko def Fernando ku bax la li ma waxon lepp ci mom deug la am nga yow ko mané jappal ma japp ko mané bayil ma baye duma sax hésiter ma baye ko message suma ko baye le message bu yéwo dina gis message baye ma bayil ko message bu yéwo dina ko duggal ci sa numéro mom amul problème xamna ko baye ma envoyer ko message dara de saway ak may yak devant 2400 personnes waye baxna duma ko wax dara nuyu na le ma jaxal Fernando ya ba ak ba Fernando Adamo na ngeen def yeen ci jam boy adamo boy adamo boy duma sa morom buma fonto la la wax mais mignon mi moy kan mom yow ki acha legi han mam jay adamo so da ngay jël so da samb wa mignon may ma mignon lo beug wax yow mi def photo mama vulgaire bi xaral mo wax gaaw rek wacc gaaw a mignon mignon de xana